wa rahmatullahi taala wa barakatu. maa ngi nuyu assistance bi yëpp di am mbégte lool tey teew fi di nuyu champion bi toog di Ama Baldé di nuyu Malick Thiandoum di nuyu Cheikh Sarr di wax ne am naa mbégte lool tey teew fi comme ni ma ko tàmm waxee rek comme dañ fi ñëw tey pour taskatu xibaar yi pour dérouler li nga xamante ne fa lañ jëm ci événement bi ñu ngi leen di déglu di xaar seeni laaj nar koo tontu aussi tontu bu gën a sell ci barke alxuraan. ñu Mbaye Diagne l'infatigable koo xamante ne Luc Nicolaï ko depuis 20 ans mu ngi ci mosul xaat di ko gërëm di ko sant di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal tawféex di la jox sa wàccuwaay Mbaye Diagne kontaan naa ci yow jërëjëf. Salaamaaleykum assistance bi maa ngi nuyu yëpp man j'ai 2 questions à Luc Nicolaï et à Ama Baldé. sama première question si Luc Nicolaï laa koy adressé mooy tey moom ba yan garantie la ñu mën a jox tey peuple Sénégal ak waa lamb bi ne combat Ama Baldé Modou Lô dina am au mois de mars 2022 yan garantie tey la ñu mën a jox ne assuré Sénégalais ne combat bi dina am. beneen bi pour Ama Baldé la Ama Baldé dama bëggoon xam sa combat muy taxaw le 13 décembre 2019 ñoo ngi dugg ci 3e année bi tey mën nañu xam tey instant T bii ndax Ama Baldé pare na pour jàkkaarloo ak Modou Lô merci. waaw jërëjëf Iba Kane di la nuyu di la gërëm di wax ne monument nga ci làmb ñu ngi lay tatagal di la jox sa wàccuwaay. waaw question bi nag am na solo garantie moom mënut a passé dem CNG régularisé jox mbër yi seen reliquat jox leen seen avance mu mën sëkk deselu ma leen dara. Ama Baldé ngi nii toog ak stafam Modou Lô ngi may dégg amul kenn ko xam ne yoral naa ko ci dara président CNG ngi may dégg lépp li ma war la woon ak ñoom pour combat bi am def naa ko. et xëy na nag lii du guléet xam nañ ni ñuy taxawalee combat bu mag donc li ñu waral yëpp def nañ ko comme ni ñu doon def ci combat yeneen yi ko jiitu rek. waaw li ci des nag li ci war pour mu baax ak pour mu neex ak mu jaar ci yoon dinañ ko def waaye nag ñun duñu yàlla dañuy jël lépp teg ko ci loxo suñu borom bi xamante ne dara tëwu ko ñu ngi koy ñaan mu eggal ñu le 13 mars incha allah. xale yi bëri ko ci yoon képp koo xam ne suñu borom yaakaar na ne moom la ndam ji gën ci yow yàlla na ndam di dem ci yow ci barke alxuraan jërëjëf. damay jëkkee ci léegi sama copain léegi maa ngi lay nuyu bu baax tey li ma lay laaj mooy dañuy jël suñu plateau président CNG Bira Sène mu ne te ñu ngi doon ñëpp a ngi doon ñaan pour ñu yóbbu combat bi Léopold Senghor. pour mu bañ a xaj fa nga xamante ne mooy arène nationale mais jël nañu ko suñu plateau dimanche mu ne lépp lamb ca wane nañ amee lamb mu ngi amee fa nga xamante mooy arène nationale amul leneen luy dem feneen laaj boobu. salaam wa rahmatullah jërëjëf. waaw li nga wax dëgg la ñun ay citoyen lañu li ñu mun rek mooy wax suñu xalaat ak suñu expérience ci làmb parce que xëy na président Bira ni nga ko waxee ak cër bi ñu ko jox yëpp mooy président CNG mooy suñu kilifa ñun ñëpp ci làmb ji waaye nag am nañu sañ-sañu tey ci par rapport ak suñu expérience wax suñu xalaat waxuñu ne suñu xalaat loolu moom moo nar a am mais dañuy artu rek nit ñi artu autorité yi wax leen li nga xamante ne moo ne ci combat bi parce que Ama Baldé ni ma ko doon waxee Modou Lô keroog mu toog fii ma toog Ama Baldé wóor na ko ne moom supporter am xajuñu arène nationale ci combat bi moom leer na ko moom waaw Jules Baldé leer na ko Ibou Faye leer na ko ak ñi mu àndal mu ñoom Abdou Bakhoum ñoom ñëpp ñun nag même bu ñu joxoon Léopold Sédar Senghor amul problème dañuy dem arène nationale tëgg ko ndax ba fii may wax ak yéen arène nationale lañ jàpp mais dañuy wax rek pour loo xamante ne Sénégal ñun ñoo ko bokk suñu réew la
lépp lu koy jëmale kanam rek loolu la ñuy wax tey boo xoolee 60 000 places ñëw seetaan Ama Baldé Modou Lô ak 22 000 je pense que Gris Bordeaux Balla Gaye 2 bi placé 17h30 lañ ma woo autorité yi ne ma stade bi bu fa jaayiti billet ndax combat bi stade bi fees na waaw yaakaar naa ñun ñëpp on est témoin donc waxatuma la nag ak Ama Baldé Modou Lô donc tey loolu daal laa la doon tontu mon ami mon frère di la gërëm ci question bi la sant bu baax. Serigne Fallou Nicolaï ku ko xam ci départ xam ko ci communication bu am solo communication boo xamante ni ci la ko ñëpp respecté mais la fois passée bi Modou Lô toogee fii communication bi dañu gis ni ñu ëpp ci amateur yi mooy dafa changé communication tey nit ñu bëri ba ci amateur yi dañoo apprécier moom sa communication lan moo waral changement boobu noonu. waaw jërëjëf question bi am na solo et keroog de communication bi ñu communiqué yaakaaroon nañu ne pour liy bëggal amateur yi rek la nit nag matul mais je pense que keroog li ma wax aussi amul dara loo xamante ne lu déplacé la peut-être li ki waral nga wax ko xëy na boo ko leeraloon dinaa la ci mën a tontu mais pour man de jàpp naa ne li ma wax keroog wax dëgg fa yàlla luy jëmale làmb kanam rek la loo xamante ne wax dëgg yàlla amul dara lu ci déplacé xëy na nag ci biir question bi boo ma leeraloon ne ma lii nga wax xëy na lii moo tax amateur yi apprécié wuñ ko boobaa naa la mun tontu waaye nag pour man moom am naa jàpp naa ne li ma waxoon wax dëgg yàlla amul dara loo xamante ne lu déplacé la ci sama communication habituelle di la gërëm di la sant di la wax ne question bi am na solo jërëjëf. si xam nga mooy da nga signé partenariat ak xam nga donc dañu bëggoon xam nga ban structure la pourquoi nga choisir ko et la dernière fois da nga wax ne que dàppaloo liggéey aussi ak seen affiche est-ce que c'est possible nga liggéey ak deux structures yoo xam ne ni ay concurrents lañ boobu mooy première question deuxième bi mooy sa conférence presse bi passé da nga am loo wax si pay-per-view sa naataangoo Gaston génn am lu mu wax ñu bëgg a xam pourquoi est-ce que lan moo xew sa diggante ak Gaston et pourquoi mu génn ndax moom nga doon waxal indirectement wala jërëjëf. jërëjëf Gaston lan la wax parce que man dégluwuma li mu wax kon du ma ci mun tontu danga may wax li mu wax. jëlaatal sa question lu mu wax. d'accord si wàllum pay-per-view la doon wax. da nga wax ne que ni pay-per-view dafa yàq làmb dafa yàq engouement mu génn ne loolu li nga wax noonu amul am lu mu si wax donc il ne faut pas te dire en mot à mot lii Gaston wax directement mais dafa naxarlu li nga wax ne que pay-per-view dafa yàq làmb. waaw jërëjëf sama mag jooju dama koy ñaanal jàmm di ko ñaanal tawfeex di ko ñaanal lépp lu mu jublu rek yàlla na ko ci yàlla taxaw ci barke alxuraan loolu rek laa koy ñaanal di wax ne nag pay-per-view maa ko indi ci Sénégal maa ko fi njëkk indi fii di dellu ci la ma waxoon sama làmb bii ma jëm muy Ama Baldé ak Modou Lô ba fii may wax ak yéen pay-per-view la mais dama ne xanaa kañ ku ne sañ nga am sa opinion dama ne pay-per-view day yàq làmb te loolu mooy dëgg yéen ñi ñëpp toog d'accord ngeen ci day yàq làmb engouement bi làmb amoon pay-per-view da koy yàq mais ñun yoruñu xaalis bi ñuy yàq aussi di ko sànni ci àll bi dañu fay mbër yi donc dañuy wut ay moyens yoo xamante ne dañu mën a rentabiliser bés bi pay-per-view kenn waxul ne bon na déedéet mais nag day yàq làmb day yàq engouement làmb ñi yor pay-per-view aussi nañu jéem a techniquement ñu amélioré wu ba nga xamante ne dañ nit ñiy fay seen xaalis parce que ñooñu di fay seen xaalis xamuñu fi ñu ko jëlee ñooñu di ko fay mën a seetaan làmb ji ci anam yoo xamante ne yu mucc ayib lay doon loolu la ñuy wax mais man de sëñ Fallou la ma waxoon laay waxaat bu doon sama sago làmb ji doon pay-per-view sama làmb bii di ñëw waaw mais nag ba fii may wax ak yéen pay-per-view la waaw pay-per-view la donc voilà première question bi nga wax partenariat boobu dafa xaw a xóot du ma ci mën a tontu parce que partenariat la boo xamante ne xaatima guñ ko xaatim bu leer donc loolu moom beneen affaire la loolu c'est des trucs de coulisses du ma ci mën a wax fii ci kanamu presse bi yëpp di leen sant di leen gërëm ci question dooguma ko ba ci lancé boobu ci lancé pay-per-view dafa fois bi ñu fi mujjee
dafa li Nicolas dafa waxoon ni am na benn partenaire bu mag bu ñu nekk di waxtaanaan ba bu dee déggoon nañu ak moom làmb ji day nekk en direct à la télévision partenaire boobu fan ngeen toll parce que da nga ni woon Cheikh Sarr wala da nga ni woon presse bi fii demain wala après demain dinañ ci am lu leer fu partenariat boobu toll. très bien. jërëjëf Modou Mbaye tu poses autant de questions très pertinentes maa ngi lay ñaanal yàlla may la wér-gu-yaram gudd fan li nga doon nag sante ko sa yaay ndax sa yaay ku baax la Mbaye waaw ndax man maa la ngénte yow xam nga loolu voilà donc tey li nga waaw man ne li nga wax am na solo torop dëj nag kenn mënu ko sóoraale partenaire boobu ma nga xamante ne moom laa doon wax dañu am dëj bu mag démb d'ailleurs Abdoul Ndiaye mën na la ko confirmer donc ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi naan yàlla nag mu eggali lépp ndax bu eggee moom incha allah yaakaar naa ne Sénégal yëpp ak diaspora. boobu c'est ouvert au public ou pas. Voilà parce que loolu aussi c'est important pour des raisons de sécurité. waaw face to face la boo xamante ne monument de la renaissance la du gan ci ñun yàgg nañ ko def face to face yow def nañu fu ne face to face Malick def nañ ko porte du millénaire def nañ ko même Parcelles Assainies yaa ngi koy fàttaliku Zos ak Bathie Seras première face à face ki mbedd ñu def ko mu fees dell mu doon face à face bu rëy rëy donc jaaxaluñu Ama mii toog maa ngi koy wax ne ko moom du yàq bés bi man loolu wóor na ma Modou du yàq bés bi le 22 fête lay doon incha allah benn coow du am benn bruit du am te man giñ naa ne bu ma neexee sax du ma indi sécurité te benn problème day ñëw wala du ñëw voilà public bi non public bi dañuy ñëw dañuy ñëw te benn coow du am man lii man maa la ko wax Malick ci télé laa jàkkaarloon di ko wax benn coow du am ndax xam naa bu baax Ama xam naa supporter yi lépp loo xamante ne jàmm lay doon te man sama bopp ni ma la wax man maa jël en main bés bi ki délégué tuma kenn man maa koy réglé sama bopp te bés bi day jaar yoon incha allah. li ma mën a wax mooy combat bi fête la 10 face à face sax mën nañ ko ci def ndax du gan ci ñun xam nañ fañ koy jaar. combat bi roi des arènes la ba pare du n'importe quel roi des arènes Modou Lo Ama Baldé combat la boo xam ne ñu bare yaakaaroon nañu ne combat boobu mënul am yàlla mi dara tawul taxawal ko donc combat bi fête la boo xamante ne ñëpp dañ ci war a gis seen bopp télévision partenaires yi nga xamante ne ñooñu la ñuy liggéeyal dañ ci war a gis seen bopp partenaires yi nga xamante ne mooy sponsor yi ñuy liggéeyal dañ ci war a gis seen bopp keneen ak keneen ak keneen daf ci war a gis boppam muy yéen journalistes yi yéen la presse en ligne ak yooyu keroog am na question bu ngeen ma posé presse en ligne bi damay profité sax pour wax leen ne leen presse en ligne bu leen am lu ngeen di xalaat il faut que ñu ànd liggéey ni ngeen ma soxlaa man noonu laa leen soxlaa voilà billaay ni ngeen ma soxlaa ndaa leen soxlaa donc nañu ànd xool nu ñu mën a liggéey bi rafet ngeen gis ci seen bopp am ci bés bi li ngeen war a am ma am ci li ma war a am loolu moo mat a ñaan jërëjëf merci ndax gazon la mais li suuf la est-ce que loolu lépp yéen mbër yi tey ak seen coach yi yéen a ngi adapté ci liggéey boobu pour di ci liggéey parce que nag mbër yu baree bari boo bëggee dégg dëgg ñu nga fa commencé di fa feeñ ndax suuf sa na mu mel waaw est-ce que engrais wu arène nationale comme ci wetam la ne li beneen bi question subsidiaire mooy le 22 dafa nekk la veille des élections municipales gars yi ni force de l'ordre yëpp dañ leen di consigner est-ce que du am problème de sécurité pour tenir li nga xam ni moo di face to face yi commandant Thioune sax nee na ma ñëpp consigner nañ leen yónnee na ma message. waaw man mii di wax ak yow yónnee na ma message mais man dama gëm ne comme ni ma ko waxee Ama Baldé ak Modou Lo jour boobu jarul sécurité. non man gëm naa loolu Ama ngi nii toog Ama da nga koy weddi ah. non bu dee sama supporter rek jàmm voilà bu supporter non jarul sécurité. te sécurité dina am lu mu néew dina am mënuñoo consigner sécurité yëpp ci Sénégal ndax élection am na mais sport aussi ci askan bi la bokk ci réew mi la bokk dañ ko war a def ndax ñii tey toog fii tey duñu jël lépp mobiliser ko def ko politique ndax politique yi ni ñu soxlaa sport ñun noonu lañu soxlawee politiciens yi donc ñoom je pense que événement bu mel nii sax da leen di arranger pour apaiser nit ñi apaiser vraiment xol yi
ñëpp nekk ci jàmm lépp doon fet parce que élection du xeex ah. élection bu ñu demee ba naan dañuy consigner force de l'ordre c'est que dootul yoon parce que élection dañuy tagaan bàgganu askan bi donc tey ku ne day jël ku la neex nga dugal fa sa baat donc bu ñu toogee ba naan ay dañuy consigner ñëpp donc y a un problème dans les élections nañu waxante dëgg donc sport la ñun ñëpp nañ ko bokk ndey bokk baay di féliciter gërëm suñu politiciens yëpp di leen ñaanal képp koo xam ne ndam bi yow la jik yàlla na la ko yàlla may